lugawiyin da daan wër nag daa dem Tiwaawan fekk fa Baye Aliou Gueye moo daan jàngale Seydi Alaaji Maalik xam-xamu naxwu grammaire booba def na ni ku ñuy coow ci réew mi dinaa dem ñu jàmmaarloo maag yow ma laaj na ci naxwu grammaire foo ci toll mu ñëwee laaj ko Maodo mu ni ko ki ñuy wax sëñ Aliou Gueye de moo ma ko fiy jàngaleel mu ne ko ndax dégg na ko Seydi Alaaji Maalik ni ko yaakaar naa ko de mu ne ko tee nga maa booleeg moom ma xool ba ñu dajee ñoom ñaar Seydi Aliou Gueye moo ko tuddi tur bii ma lay wax ndax daf ni ko damaa bëgg nga li'raabal ma baati arab yi ma lay jox ba mu ko bindee jox ko góor gi dani ko waxumaa i'raab waaye baat yi benn araf lañ ci mën taxam yow fan nga jànge mu ne ko man la ñuy woowee Maliku Nuhaat le président des grammairiens ci arab Baye Aliou Gueye laaj ko këyit ma jox ko mu ni ko wa lughawiyin boole ci des linguistes yaa gën a dégg ñëpp langue arab ndax langue bi mu bind ci arab moom la Banni Urxum doon làkk ba maam Ibrahima di teg Kaaba moom la bind keroog mu ni damay dem Jolof booba sëñ Touba muy yoonu mu njëkk ko Jolof seeti sëriñ boobu ñuy wax su ma demee dinaa ko laaj su ma nee li ma bëgg ma jébbalu ci sëriñ Touba ba mu ñëwee dañuy sëriñ bi ki ñuy wax Ahmadou Ibn Anbal ba mu faatoog léegi romb na ay téeméeri at ma bëggoon comme ñetti téeméeri at ak ñeent fukk yi mat na nga fexe ba dekkal ko mu ñëwaat daa masala bu ma bëgg a waxanteeg moom sëriñ bi yebal ko ci kees mu dugg ci kees gi fekk Ahmadou Ibn Anbal sëriñ Touba dekkalal ko jox ko keroog la waxal boppam ci xalimaam ni araaniyal qadimu wulda Anbali ba'dal mamati wal maatu asbali sëriñ Touba dekkal na doomi Anbal ja war ma ko ginnaaw bi defee 340 ans ci biir bàmmeelam ku dul sëñ Touba mënut loo mu jébbalu jox boppam sëriñ Touba mbokk yi sëñ Abdoulaye Diané ci mag ñi la bokk damaa bëgg ñu teg fee sëriñ bi rek wax ñi mu defar dañu xam ni amul morom sëñ Abdoulaye Diané bi sëriñ bi demee ci géej ci la demee fu ñuy wax nga ñaax jeng ca wetu kokki ba mu fa àggee dafa dem ci garabu ngeer toog ci garabu ngeer ni ko sëriñ bu mag bi dem na xaw ma ba xam dina ñibbiseem déet waaye damaa yéex a yëg mbiram yàlla yow mi ma ko yëgal te dara ump la bu sëñ bi dellusee dinaa ko jébbal sama bopp su dellu siwul it na ma ngeer gii seere ni jébbalu naa ci sëñ Touba ndax xam naa ni mooy waaj julli ñaari rakkaa jël ko seere sëriñ Bamba jóge ci géej gi maam Cheikh Anta ganale ko sëriñ Abdoulaye Diané ni ñokket ñëw ba ca Seexul Xadiim ni ko jàpp loxo li mbooloo mi bari mu ni sëriñ bi aslamtu nafsi lillahi sëriñ bi gësam ko ne ko Abdoulaye Diané njébbal amut ñaari yoon ngeer gi waxoon na ma ko may liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu la yuuxoo jox boppam sëriñ Touba sëñ Ibrahima Diop al-Mashari mi nga xam ni li mu bind ci arab benn arab bind ko borom xam-xam yaa ngi may dégg ci penc bi li mu bind ci arab kenn kuy bind ci arab bindut lool naar yi sax boo demee ci seen penc mu jaaxal li te waxal na ko boppam nee na wa saara yaxbitu nii man kaana maskanahu fii batni baghdada aw fii misra aw faasi sëñ Touba defal na ma loo xam ne ci secret arab tey su ma demoon misra wala ma dem Fès ca Maroc wala ma dem Baghdad ca Irak naar yi dañ may yéem topp ma wooy na ci Sëriñ Touba xafiif wooy ko ci mutaxaarab wooy ko ci basiit wooy ko ci taawil wooy ko ci kaamil wooy na Sëriñ Touba ci rajas wooy ko ci hësëj wooy ko ci ramlu mooy ko ci muctas bàyyiwul benn bëxru wooy na ko lu tolloog gàtt fukki junniy bëy lépp di arab bu rafet boo xam ni yéem na ñëpp ci maqamatul hariri bàyyiwul dara ci sëñ Touba laata nag muy jaar foofu ak sëriñ bi daa am fu nu jaar daa nekk Kajoor moom Kajoor la dëkk ca Masar Diop ca wetu Kébémer sëriñ Touba tukki ci géej sëñ Ibrahima Diop al-Mashari am dafa tabe woon lool lu mësaam da koy maye day maye rek ci penc bi muy maye yoroon na boutique di jaay di jàngale alquran di firi téere yi di aalimu kulli fannin Kajoor gépp ni kenn la ci xam-xam ak ci ragal yàlla muy ab xaadar di jël alalam di ko terale jàmm yi di ko def di leb di maye di leb di maye ba bor dab ko bor bi di juróomi téeméer ca booba jamono 2500 mu sadd ay woy alla ya at yunun aqsamtuha baynal kiraami la ala an yaxduha fa alayka yaa muxtaaru awalu xismati way yooye keroog la ko woy daal ni sama bor bi maa ngi sadd ay woy bëgg jaami yàlla yii mu gërëm fayal ma ko comme juróomi téeméer la te yàlla dara ëmb ko jël naa téeméer bi sédde ko Aboubacar Saddex na ko fay jël naa téeméer sédde Seydina Omar na ko fay jël naa téeméer sédde ko Seydina Omar
Seydina Aliou Seydina Ousmane. muy ñeenti téeméer. benn téeméer bi sédd naa ko ki gën ci mbindee fi Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. muy juróomi téeméer nañu fay sama bopp. sadd wooyam yooyu. jël këyit gi mu bind ay wooyam. ak njàngam mu rëy ma. ak wóoloom nga yàlla. ak welaayaam gu rëy ga. jël téere ba. jël li ñuy wax njarwañ. geenu fas. liy sew ci ginnaaw te niroog meesu jigéen ñiy léttu. moom la olof yi wax njarwañ. loola la jël lëmase ko lettre bi. bàyyi ba guddi aljuma. mu julli ñaari rakkaat ci Kajoor. booba moog Serigne Touba am lan téegul. mu jël lettre bi. gas ci biir néegam. suul ko. di posté naa sama lettre yàlla. dama ko yàlla fayal. te fayala ma ko ci dara jey juróom ñii ma tudd. dama Aboubacar jox téeméer. Omar jox ma téeméer. Ousmane jox ma téeméer. Alioune jox ma téeméer. ki waral ñuy sàkk jaam yi jox ma téeméer. muy juróomi téeméer. jël lettre bi suul ci néegam. doom yëgul. taalibe yëgul. fekkoon na nag baayam di ko jur. di Serigne Mor Absa Diop. te jàngaloon ko ci njàlbeen. ku xaritloo woon ak Serigne Touba la. baayam yebal njaboot gi ngir ñu nuy ji Serigne Touba. te bi muy def bii lettre am bii di ko suul. booba Serigne Touba ci géej. bi sëñ bi ñibbisee ba dem sànn kër sëñ Siréloo ca sànnoo si. ca la ànd ak njabootu baayam. dem di ziyaari gi sëñ Touba. ba nu ñëwee ba nuyu sëriñ bi. bay war a wëlbatiku. sëriñ bi daal di génnaat ni woo leen ma Ibrahima Diop almasari laa soxla. ñu ne ko kaay nga wuyu Seexul Xaddim ku ci Ibrahima Diop. mu ne ah man de maa ngi door a ñëw sama baay yónni ñu. amaa ànd ak sama mag yii. waaye xawuma sëriñ Touba. ñu ni yow de la wax nee nga ñëw wuyu. mu dugg ci kees gi ne jalañ. sëriñ bi daal di xëcc ak kees. ni ko sa bor ba yëg naa ko. mu ne tekk dara tiit. sëñ bi ni ko jox ma mbuus mële. ngise bi def xaalis. mu yët ko sëriñ bi. ñu fekk ci juróom benn téeméer. sëriñ bi bay ko beral génn téeméer. moo ber ko. sëriñ bi jël téeméer. ni ko hazihi hadiyatun min Abi Bakri Siddiq ilayka. kii Aboubacar la ko jox téeméeram a ngi nii. xëccewaat téeméer. ni ko Seydina Omar nee na téeméeram a ngi nii. jëlaat téeméer ni ko Seydina Ousmane nee téeméeram a ngi. jël téeméer ni ko Aliou nee na téeméeram a ngi nii. door a jël téeméer ni ko ñoo fi nekkal Moustapha suñu téeméer a ngi nii. mu ne rapp ay woomam. ni ko aslamtu nafsi lillahi. ni ko maa lii li Baghdadi. shawqun laa wala faasi. lakin biro yaa jolof. xad bi'tu an faasi. zaakal xadiimu xadiimun laa yumaasiluhu man xalla aw jalla min jinnin wa min naasi. man daal dégg naa Baghdad rek dafa nekk. waaye déw ma Baghdad. dégg naa Faas oo ma fa cofeel fu Serigne Touba ne ca Jolof moo ma gënal foofu ci àdduna ak a neexoon samay nokki des fi ñu suul ma ci wetu Sëñ Touba bis ni ki tey jébbalu naa ci Sëñ Touba mooy sama yaakaar. téel ñu ñëw gars yi daal dem na de ma nga ca kaw aj na ko de waaw góor bisiri la ilaha illallah lii kéemaan la di li de kenn mosu ko dégg tët danañ dëkk ci sëñ Abdourahmane xam naa moom ba tey day dellusiwaat ca mag ñi rek waaye moom buñ dikkaatee dañuy dal ak moom ak sëñ Malick Bassine si buñ ñëwee waaw buñ ñëwee ñu ñëw ci sëñ Malick Bassine sëñ ji bi kooku mooy kan nag moom kooku de kenn la koo xam ne kenn mënu koo xam ku dul borom bi waaye waxal na boppam loo xam ne mënees na caa joggi am lu nu xam ci moom dafa wax ne maqaama laa ilaha illallah ak maqaama muhammad rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam maqaama alquran kalaamullahi maqaama anbiya wal mursal xisbullahi maqaama ahlu badri kiram jundullahi maqaama al islaamu diinullahi ak maqaama al kahbatu baytullahi ak maqaama anbiya wal mursal xisbullahi ak maqaama islaamu diinullahi Serigne Touba nee na juróom-ñetti maqaama yooyu moom laa représenté man Serigne Touba ci kaw suuf moo tax jëmm la joo xam ne feeñ gi mu feeñ fii ci nun tax na ba li ëpp ci mbooloo mi jàppe ko loo xamante ni ëpp naa def day jëmm joo xam ne yatajalla bihil haqqu lil xalqi ata yaxrifunahu yàlla jooju muy wax maqaama laa ilaaha illallaah boo jëlee laa ilaaha illallaah dafa mel ne asmaa yi turu suñu borom yi lépp dafa dëxëñu ci biir laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah bu ne maqaama laa ilaaha illallaah mboolem turu yàlla yi ñetti junniy tur la ruuxul bayaan wax mu jël junni bi jox malaayika yi jël junni ba jox anbiyaa yi jël ñetti téeméer def ci zabuur jël ñetti téeméer def ci linjiil jël ñetti téeméer def ci tawraat téeméer ba ke des mu jël juróom-ñeent fukki ak juróom-ñeent def ci alxuraan
jël wenn tur wa ca des dëxëñte mboolem ñetti junniy tur yi jox ko xaadimu rasul mi fi feeñ fii ngir mu représenté loolu muy wax ngir mu représenté loolu moo tax boo gisee mu ne ajabani rabbu sama wal ardi bi la si sama wa xaada lii maa xasama li yem maa takkarumi wa neex ma maa lii xasama xaada lii suma turam wa man la ko jox man Serigne Touba tur woowu soo ko ci tuddee tudd nga yàlla ki turam yépp soo ko ci xoolee yaa ngi gis yàlla ki léppam te yàlla la wootewul leneen lu yàlla moom Serigne Touba yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne amul sikki sàkkane dana dikki ci jamono joo xam ne buñ ca yeggee laa yabqa min al islam ila ismuhu wala yabqa min al quran ila rasmuhu masajidoo ma amiratun wa hiya xaraabu min al huda mu ne diine badaa xariban fa sa yahudu xariban fa tuuba lil xurabaay mu ne diine gi dafay tumu ranke jiwaat dana dem ba l'islam tur bi rek a fiy def alxuraan mbind mi rek a fiy des daanu ko caaxaan laawaane ko taaxuraane ko ba yàlla téye mbóot yi yëpp ba mbind mi rek des bi dessin bi ndax min alxuraan illa rasmuhu masajidoo ma amiratun jàkk yi day bari rafet lool waaye xaraabu min al huda doo dem ci jàkk ba fekk fa kenn ko jub moo tax borom yàlla leen su di wax ne fala tanaamu ala lasi bii hudal anaamu njubug mbindee fi alxuraan doon jàkk yi doon def ci nit ñi Sëriñ Tuubaa taxaw ne laxat badaali kawnu hudaali bi laa jiddaali sawer xiwaay njubug mbindee fi yaa ngi sama loxo man Sëriñ Tuubaa muy jëmm joo xam ne alayhi salaatu wasalaam moomu doon wax loolu toog naag saxaabaam yi xamal leen ne dana dikki jamono bu dikkee yan xaalu li mawalaati oqala wa saalihina Maxas ibnu Jabal la ko wax moo ko nettali mu ne bu dikkee borom xam-xam yi borom xel yi ak saalihina yi la ko yàlla boole yan xaalu li mawalaati oqala wa saalihina wa yaxbitum anbiya wa shuhada yawma alqiyam bi makkanatihim min allahi azza wa jalla bu dikkee jamono anbiyaaw yi ak shuhadaaw yi dañuy ñee murit yi ci daraja leen suñu borom defal ca boppam keroog Seydina Omar ne ko wa ma ahmalum la naa nuhibbuhum lu ñu defal yàlla ngir ñu roy leen ci boobu ëllëgee ñu bokk ak ñoom wàccuwaay bi au lieu ñu leen di ñee mu ne ko xawmun yattahabuuna bi ruuhillahi azza wa jalla min xayri alxaamil baynahum wala amwaal yattahatunaaha baynahum dañu ñu bëggante te duñ bëggante ngir meen duñ bëggante ngir geño duñ bëggante ngir alal yu ñuy joxalante mu ne tekk waaw mu ne ko wallahi giñ naa man Muhammad ne inna wujuhum la nóoru yowmal jumaatu lakbar kanam goo ca xool day mel ne lampe ndax leer waxum la ala manabira min nóori yàlla dana liggéey lu mel ne turbine min bar mooy li ñuy defal iman ci jàkka mu ne ala manabira min nóori mu ne tekk mu ne ko laa yaqaafuuna isa xaafa naas wala am yaxsanu isa xasuna naas ala inna awliya allahi la xawfun alayhim wala am yaxsanun sadaqallahu azim mu ne ko yowmal jumaatu lakbar téeméeri junni tiit ak ñaar fukki junni tiit yan fay wax bu gaaree mbindee fi ñëpp tiit ñoom ñi yaakaar xaddimu rasul bu boobaa bu nit ñi tiit ñoom duñ tiit te tiitu àllaaxira yooyu borom xam-xam yi dañoo wax ne sukuraat téeméeri rabb yoo jamono nit ba mu sar moo ko gën a métti da nga koy ful téeméeri yoon muy doog a tolloog tiitum bàmmeel tiitum bàmmeel nga ful ko junni yoon muy doog a tolloog tiitum àllaaxira yow ma yàqum wi daanu siiban yow ma yafiru man bu xii wa ummi wa abi wa saahibati wa banii li kulli mri'in minhum yow ma sin sa anun yox nii yow ma yaqulu jamia nafsi jamia rasuli kurama nafsi si wal muntaqal muxtaar min mu den bis ba nga xam ne rasulullahi salaa sallam donc waaye yonent yëpp sëñ Tuubaa nee na dañuy dekk ànd ak tiit rasulullahi ne bu boobaa ñoom ñi yaakaar xaddimu rasul laa yaqaafuuna isa xaafa naas bu nit ñi tiit ñoom duñ tiit te bu nit ñi jàqe duñ jàq mu ne tekk mu ne ko min na hóotihim bokk ne ki seen mandarga ya yu rasula julaasum bi kaamili zikri seen waa jooju nga xam ne nee na mooy kaamilu zikri sëñ Tuubaa nee na lu waay jàpp ci diine te du man ab jukki nga jàpp bu doon kaamil la waaye maay kaamil bi man xaadimu rasul rasulullah koy waxal ne mooy kaamilu zikri wa yufiduuna xilaanahum bi shaamilil birri te buñ koy waxtaanee dañuy def ay bernde mel nii nga def rek jënd say café teg def say beñe tegal nu fu nu dem ci biir dëkk bi noonu la ñuy terale ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa mi ni waxtaan ñun la rek mu ne waaw yufiduuna xilaanahum bi shaamilil birri dafa toog ak ñoom ne leen bu dikkee dana jëriñ ñamu jamonoonteel loo xam ne yéen ñii ànd ak man lam yette yasar du jàppandi ci yéen
moo taxoon muy wax ci masaalik ne wala tuxasit fadla rabbin qad ala bisi taqaddumin faqat fatajala isrubama uri fatan ma xara ma xaaba man qabluhu ashura mu ne dana bari ku mujj a ñëw dikk for ci mbedd mi loo xam ne ñi jiitu amuñu ko da leen di jafe boobu additionnel bi lay fàttalee moo tax mu ne fala tanaasa ayna nas mi tasdar yi nasal xaddis yi ummati kalmatale keroog bi aaya bi wàccee ci alxuraan sëñ Bisi wa axarina minhum lama yarxabuhum wa asisul akim salika fadlullahi yuutihi man yashaa walaahu zu fadlin am ci sourate Jumaa benn arab yi dafa toog ci wetam ne ko man humul axirina ñan ñooy woy mujj yi ngay wax mooy li Sëriñ Tuubaa doon wax noonu ci bay bi mu daal di jàpp ci loxob Salman Faris ne ko rajulun min haulaay góor yàlla lay doon boo xam ne ci ñii lay bokk nit ku ñuul lay doon waaye yàlla day wax foofu yellale gëm nu yellale lim nu defal ci ngëneeli yàlla yi mu laaj ko mu ne ko ci gaay yi lay bokk keroog la wax ne la kaana diine fi Surya la naa la ko mu ne bu diine nekkoon ci Surya bi diw bëgg Surya dana ko jëli moom Xaadimu Rasuul wàcceel ko jamono Sëriñ Tuubaa moomu dafay nit ku ñuul dafa yàgg a toppe ba boo ko ne mën ngaa jiite du ko gëm waaye diine jii moom dafa ne aminu rabbul arsi la fi millatihi wa aminu xayral xalqi fi ummatihi rasulullaahi ma wóolu ba dénk ma xeetam wi yàllaa ma wóolu ba dénk ma diineem ji yàllaa ma wóolu ba dénk ma diineem ji li ko diine jaral ba kanam loolu ku diine ku ñi ko fi tubaab beeg seen puissance ak seen kattan ku taxaw diine tax nga jàmmaarloog ñoom xamal leen ne diine ji moom ku ko laal ma laal la loola leneen la te ñun ñii nga xamante ne koo bokk fii ki réew mi danoo war a maase xam ne sëriñ bi amul moroom ndax asmaullahi yooyu bu dajee ci jëmm ak sifaatam yi mooy tudd rahmatullahi yi mën a yàlla ndax boo dul woon moom ku mën a nga xam yàlla da ngay dagal ni yàlla bind lépp waaye moom lépp yàlla da ko dagale ci moom boo déggee yàlla wax ci alxuraan ne wa kullu shay'in ahsaynaahu kitaaban dellu wax ci suuratu yaasin ne wa kullu shay'in ahsaynaahu fi imaamil mubiin imaamul mubiin boobu lépp la yàlla dagale ci moom bu ko nee jàkk gis lépp luy mbindeef moom yàlla su bëggee gis meloom yeeg turam yëpp bu nee jàkk Sëriñ Tuubaa gis lépp ci moom te noonu la amee kattanu mën a jox yàlla ak xam ci turam yeeg meloom yëpp di ko màggal te di ko jaamu ba yàlla jaamu ga nga koy jaamu dana ko doy ba walif mbindeef muy jëmm joo xam ne bu doon jamono jëmm la mooy roog jamono ci ñëpp war koo xam te war koo teg foofu ko yàlla teg te war koo jéem a jariñoo ngir sëriñ bi kat dafa ne sama lépp defaroon defar gu yos yàqu ba kenn mënu maa defal dara kenn mënu maa yàqal dara des may jéem di defaral nag ba defaroo ca des may jéem a yàqalit ba yàqoo ca kon kenn la koo xam ne bu doon ku nit mën a yàqal tubaab yii mu ne anni furada wa mas naa adbaru wa humu sumun wa bukkumun wa humin ka sayatini man naa taxum min janabi bahda sadwatihim ya malikal mulki ya rabba salatini anabtu waaja huuli bi aza lakkumu wa rutulu kulla li mislal masakini américains yeeg français yi bu demee ba mel ne miskin ci ñàkk pexe jëme ci Serigne Touba keneen ku ne fii ki nit ñu ñuul ñi di jéem ci moom wallahi ku am ndimbalul yàlla sax doo ko gesu léegi dañoo dem ba mel ni miskin ci ñàkk pexe ba koo ci ne Serigne Touba mu ne bu ma tudd mbirum Serigne bi kenn ku ne dem ba xonet découragé xam ne mën a loo Serigne Touba dara ba ñoom ñëpp ñu naago ci ne mënaluñ ko dara kon dama bëgg rek ñu dalal suñuy xel te gën koo nekkal te gën koo liggéeyal te gën koo kennal danañ dellusiwaat jërëjëf sëñ Jibril danañ dellusiwaat de waaw danañ dellusiwaat ndax dama bëgg sax fi nga waxee ci américains yeeg français yi nga xam ndax yow yàgg nga foofa te mel na ne am na loo jàngate foofa ne sëñ Touba feeñ na fépp danañ dellusiwaat waaye dañuy dem ak sëñ Abdourahmane fi sëñ Ablaye nekkoon muy mag ña groupe bu njëkk ba lañ bëggoon nga yóbbuwaat nu fa tàmbaleel ci sëñ Malick Bassine si rek yow fétal rek fétal yow daal fétal la di mag ñi wax fétal jërëjëf sëñ Mamour jërëjëf sëñ Bisri ndeysaan jërëjëf sunu yaay sëñ Jibril Mbeng mag ñi de moom buñ ciy tàmbalee mën nañoo tàmbalee sax ci lu gën a sori loolu ndax xam nga jamono ju nekk nit ku ñuul feeñ na ci jëf ci waaye feeñu la ko tàmbalee ci Rasulullah ba fi mu toll bu fekkee ne da ngay jàmbalee ci yont yàlla Isaa xam nga bu daan dem ku ñuy wax labbe Bernabe moo daan jiitu yoroon croix am boobu te seen bagage yëpp mi ngi ci croix bi waaye nit ku ñuul musta feeñ bu ñëwee ci saa salaam ngeen ngi mbindéef Bilaal ibn Rabah
xam ngeen ne noddu lu am solo la ci lislaam ci diine ji moo ko daan def jëf na ci di ab africain waaye mustafeeñ waaye bi ñu demee ba nga xamante ne suñu yaakaar jii moom suñu borom dogtal nañoo moom Cheikhul Khadim ngir nga xam sëriñ bi da ngay xam mag ñi ko toppoon dayo bi ñu amoon ci yàlla mooy li sëñ Bisri doon junj sëñ Malick Bassine si moom nga tudd way juram di nga xam ne mooy way juru sëñ Mor ak sëñ Malick di sëñ Maxtaar Pend si sëñ Maxtaar Pend moomu sëriñ Tuubaa xam nga ci njëlbéenam fabu woon na fii ngir bëgg a dëkkee Madinatul Munawwara bokkul ak yoonu aj wi moom mooy yoon wu mujj wi waaye yoon wu njëkk wi bi mu tàggoo sëñ Bousso bi tam na ko damay dem ca sa wayjur ca soxna jaare ca sa wayjur nga jaare fa Poroxaan soo ko jógee nga dem Bambuk seeti sa yaay sëñ Malick Bassine si ba kii sëñ Matar Penda ba mu demee daf ko wax ne ko sunu borom de xamal na ma ne ma yaay xut boobu jamonoom ngoor bii nga yor bu ko tekkee ci menn réew tekkee ko ci sa réew mi ba mu dellu si ci sëñ Bousso bi nijaay mu ne ko ba kon yebbi nga mu ne ko waa yebbi na mu ne ko kon de moom dafa ma ëpp barke mu ne ko de ëpp la barke moom dafa maa wax ne ma bàyyil gattax gi am yet waa ngi yow na da nga ne ma bàyyil gattax gi te joxo ma dara jamono joojee nga xamante ni jamono ju boobu sëñ mi ngi ci wërëm boobu ci la dajeek mag ñii ma lay tudd sëñ Malick Bassine si moom nga tudd dafa dégg yëngub sëriñ Tuubaa mu jaaxal ko lool te booba mboolem lu ñuy téere moom peeg na ko ndax xam nga sëñ Mor mook sëñ Malick Bassine ñoo bokk ndey ak baay sëñ Mor Khady si moo jàngal sëñ Malick Bassine si alxuraan bi mu ko jàngalee alxuraan ba mokkal mu ne ko comme sunu waajur nag jóge na fi yow da ngay dem caaween soo demee caaween nga jàng xam-xam boo ñëwee nga jàngal ma ko ma des ci kër gi sëñ Mor te du guddi sëriñ Tuubaa feeñu ko mu daal di yónnee Kaffrine jaasi ju rëy daal di reer tamxarit ba noppi daal di woo fere yi muy taalibe yi ne leen ku ma mën a xaar nga xaar ma ku ma munta xaar yeewi naa la Seexul Xadim moom muy dégg bala maa tëdd cib lal danaa janloog moom daal di rëppatal ñëw caaween pas-pas dëgg la bi mu ñëwee caaween mu waxtaan ak moom sëñ Mor mu waxtaan ak sëñ Malick ba takkusaan njool la ko daan wooyee mu ne ko njool ma gis la ñu làqu permis mu ne ko dama am ku ma dégg ab yëngoom siiw lool jamono jii nag topp naa ko bañ dama mi ngi gànnaar ma bëggoon nag ñu dem gànnaar ñu joxe suñu bopp mu ne ko man day bi ma reeree bërki bi tam xarit ba noppi waxtaan na maa mbooloo mi ba yeewi leen ku ma mën a xaar nga xaar ma ku ma munta xaar maa ngi wuy ji woote bi mu daal na das jaas yi daal ne ko njool day waxoon nañ ma ne ma xam-xam ba dafa bari man nga ko wax mu teg ci baat mais soo ci tegoon baat faa tàqali sa bopp ak sa baat ñu ànd ñëw ci Serigne Touba keroog ba ñu ñëwee ba mu nuyoo Serigne Touba ba mu ne ko noo tudd da ko ne Malick si mu ne ko Malick Bassine si Serigne Touba ne ko Malick Bassine si ñoom ñooñu nag bari na ñoo xam ne dañuy dëkk yoon wi ci wàllu xam-xam waaye ñii ma lay tuddal di nga xam ne ñoom fa ñu àgg kon kuy dëkk yoon wi ci wàllu xam-xam bu yeboo nga tekkiwaat say jaaj gars yi defe ne ku ñuy wax tafsir Anta Maama defe ne ñoom ñoo xam ku ñuy wax tafsir Anta Maama moo nekkoon maami tafsir Silla buubu Silla danaan wax naan ku ma rusut bu ma yëree sab kaamil mën naa caa génnew yàq daan na wax naan bala ñoo xam li may yàlla defal ci alxuraan ñeen fukki at kenn jàngut alxuraan téere yëpp ñu lakk ñu jox ma daa ak këyit dinaa ko bind na wàcce woon ci yonent bi saa salaam waaye danaan wax naan su ma teeloon a gis sëñ Bamba lii ma daj ci njàng du ma ko daj moom tafsir Anta Maama tafsir buubu Silla moom nga xamante ni bi mooy maamam bi muy jébbalu ci Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa da ko laaj na ko ci loo nekkoon mu ne ko man de su guddi jotaan damay takk buum ca pujum néeg ba bàyyi ko muy sannaamtal ma raccatal ci sama baat di jàng alxuraan mu ne ko loo ci jublu mu ne ko nelaw day këfaate ma bëgg su ma nelaw këfee rek su ma nee jay buum gi delloo si ma Sëriñ Tuubaa ne ko la nga nekkoon boo demee nga dellu ca ne ko boo rootee sandaa ba muy bëgg a fees baag bi nga ciy mujjee def nu muy tudd mu ne ko rembatal Sëriñ Tuubaa ne ko dama laa rembatal
ñooñu ñooy mag ñi nga xam ne bi ñuy topp Sëriñ Tuubaa lu doomi soxna xam nañ ko. xam nañ ko waaye bàyyi nañ ko foofu. wut si Sëriñ Tuubaa boo ñëwee ci Sëriñ Njaay si Siise mii. waaw way jur sëñ Mor Mbay Siise. xam nga sëriñ bi ci njëlbéen. alxuraan mi nga xam ne moom la doomi soxna yi di bàkkoo. Sëriñ Tuubaa dafa peeg lépp alxuraan. dem na ba bind wax ne. hafistu ma ansalahul jalili xabla nusulihi maa tartili. daal bind na loolu. loolu nag dafa am ci beneen dimension bu mu la yóbbu. ndax alxuraan ñu ngi ko wàcc ci yonent bi saa sallam. bu Sëriñ Tuubaa ne mokkal naa loo xam ne ci alxuraan ba ma koy mokkal ba wàcceeguñ ko ci rasulullah mi nga xamante ni bi moom moo tax ñu wàcc ko. na nga koy déggee mooy. la nga xam ne moom la maam Moussa Ka wax ca Marsiyam ba. di wax ne di misaal Cheikh Ibra ba muy jébbulu mu ne mas nay xibaar ak jébbuloom bay wax ne yàlla mi ko moom moo ko ne Bàmba moo la moom. xam nga loolu am netti la. waaw noona ca ngay xamee ne kon. Sëriñ Tuubaa fañ ko fàggoo du fii. du fii su ko defee nag mag ñooñu nga xam ne. ñoom ñoo toppoon sëriñ bi. te fees dell xam-xam ni nga ko waxee. waaw te ñoom ñëpp summil nañ ko seeni jaaj. maa la wax loolu de. mbër nag li muy rawee mbër yi. sëñ Mat Joppaxal nee na ko woon xam nañ ne matuñu lay taalibe waaye ñoo fi sës. loolooy li wér. waaw ñun xam nañ ne matuñu lay taalibe waaye Mbàkke ñoo fi sës. loolooy li wér. sëñ Moustapha Sy doomi sëñ Malick Baye Sine Sy la dañoo toog mu ne ma. dafa am benn bés. nee na sëñ Tuubaa nekk ci kees gi. Cheikh Rafal di ñëw. nee na bu daan ñëw nag. nee na njanaaw yi ñoo la koy wax. ndeysaan njanaaw yi. nee na dañuy naaw rek jëm benn côté. wala nga gis poussière bi nee na mu jëm benn côté. nga xam ne am na luy ñëw. nee na bi mu ñëwee ba nuyu sëriñ bi nee na keroog. damaa xemme moo a dem ci daara tarbiya ji. ndax nee na keroog lépp lu ñu jariñoo rek Cheikh Rafal indi na ko ci kër gi. waaye nee na bi mu ñëwee. nee na sëñ Moustapha nee na man booba man tuut tànk laa waaye maa ngi ci kees gi. nee na ma amoon yére lool jóge ci daara njàngaan gi dem ci daara tarbiya ji. nee na ba mu yeewee Cheikh Rafal ba dem. nee na ngërëm li mu ko gërëm. tax na ma xemme moon loolu. waaye nee na des gi ma des ci gi nee na sëñ bi nag xillat xool ma daan ne ma kooku Moustapha Sy. nee na ma ko mu ne ma randosil. nee na ma randosil mu ne ma waxoo ma dara da waaye li ne ci sa xel mi bu ko def. demal ci kën ma dem nga àggale sa àlluwa. sëñ Moussa nee na keroog laa xam ne kuy tontu cim xel lu mu la wax dëgg la. wallaay moo man gaa kon Sëriñ Tuubaa. loolu ñu wax ne moroomantiwul. ndax nag mboolem ñi nga xamante ni bii. ñoom lañ ne ñoo fi raw ci xam-xam. amu ci kenn koo xamante ni bi nga toogee ak Sëriñ Tuubaa da ngaa wiram. kon nag kon. moom mooy mbër moo xamante ni bii. ay may mit bu fekkee ne dañoo dugg ci may yi. may yi munta weesu. may yi munta weesu. dem ba yàllay kese. ndax boo demee ci xasidaam googu nga xam ne mooy jës bu. yaa ngi dégg muy wax naan. sakartuhu isxazani. bi xidmatin maai zani. saa xidmatin fil xallani mu ne lahu wa fakk wala ni. nee na sant gi muy sant yàlla sakartuhu mu ne sant naa ko es bi nga xamee ne xas sa ñii daf maa jagleel. bi xidmatin nee na ma jóg rek. dal ci toolam bi di ko liggéeyal. waaye nee na liggéey boobu nag maai zani. liggéey la boo xamante ni bii dafa kawe mbooleem liggéey bu ko góor yàlla mës a liggéey. kon mën nañu wax ne. liggéey bu Sëriñ Tuubaa bi moo kawe mbooleem liggéey bu góor yàlla mës a liggéey. loolee nag. mi ngi ko teg rek ci. ilal kitaabi. wala hadisin sarafa xal bii wa xaada lii bi matin Mustafa. moom léppam rasulillahi la. bëgg gi mu bëgg rasulillahi melal na ko fu nekk. dem bay moom nag. dem ba nga xam ne. moom mooy xaadimu rasul. xaadimu rasul nag moom mooy jëwrin jëwrin nag ci tool mooy dalal nga dal bàyyil nga bàyyi kon mën nañu wax ne loolu mu doon léebu ci masaalikul jinaan wax ne iskullu wirdin yuridul murida li hadratillahi wala yahida sawaayun tama ila jeylaani aw tama li amala tijaani ni mu koy déggee mooy wépp wirdu wu waay man di yor ji jamono jii xul wallaahu ahad tegtalu ne yàlla kenn rek la xam nga la lay tegtale jamono ju nekk yàlla kenn lay wuyu te wuyu na Seexul Xadim ba doon tey waa ji loolu mooy li wér tey waaw sama gars yi tey de sunu waa ji daa mel ne aj na ko waaw ca kaw rek waaw Bichri dañuy dellusiwaat waaw moom day dañ delluwaat ci groupe bu njëkk ba rek waaw yow moom xam naa doo ko mos a wàcc moom déedéet ci kaw rek waaw ca kaw rek dañuy fekk sama nijaay ca kaw rek tubaarkàlla léegi nag waaw sëñ ji bi dafa waxoon léegi ba wax ne waaw ba tudd sax fenn ci yenn ci réew yi nga xam ne waaw
ñoom jamono ji xam nañ ne boo fa demee xam waxuma la nit ñu ñuul ñi waaye ñu xonk ñi la gën a xam sëñ Touba wér na xam nga loolu dama ciy wax tuuti te jàll daa am point bu ubbi bu rëy waaye damaa wax ni maam Cheikh Rafal Babul Mouridine mi nga xam moo nekk sama xol Bisri waaw bëggoon nga bëral ko ca bismillah day wax Amérique daa bëggoon ñu bëral ko de daa waxoon Amérique mu ne ay murid waaw Amérique ay murid maa ngi trouvé loolu dëggantaan bi ma américaine daanalee ma waaw man américaine ndaayam américaine baayam américain mu daaneel ma ci sëriñ waaw 19 heures laa ko romb ci timis 137e avenue mu ni ma pis ma gestu mu ni ma can you help me please my friend ma ne ko ok what you need mu ni brokers and me today you die I have no money in my purses I want to eat something I'm so angry can you give me some dollars please I want to go to the shop to buy something please I'm so angry ma ne ko ok lamb sama poos damay ñaan nee daa xiif lu ma ko may ci dollar baax na mu jënde ko lu mu lekk ma lamb sama poos may ko $ñeenti mu ni bala ngay jàll jox ma sa numéro téléphone I need your number phone ma ne ko you don't need it mu ni yee I need it I wanna got it jox ma sa numéro téléphone ma jox ko sama numéro dem mu dem ma toog ba 3 heures du matin mu bindi ma message ci sama téléphone ni ma may Cheikh Ahmadou Bamba bless you yàlla na sëñ Touba faj sa aaju dan américaine bu xonq cooy la ma laaj ko foo xamee sëñ Touba mu ni ma loo gis mooma dootoo ma teg bët waaye na nga xam ne amul morom kon foofa xam na lu sëñ Touba moo ko américaine moo def ak man lool labbe ngi fii labbe ci Dakar gii la xewe ne ci cathédrale bi ba 18 heures mu ubbi fenêtre am di séentu mel ni kuy jël air taalibe boo xaw a sàggan bu mel ni man bëgg a gaanuwaay tuur ndox ñëw ba ci miiru jàngo bi mu sëgg fa di tuur ndox nekk labbe ba nga koy xool mu tuur ndox ba àggal mu ni ko hey li ngay def rafet na yow mu ni ko déedéet mu ni ko jugal fii mooy sunu cathédrale di jàngo bi est-ce que bu ñu defoon lii sa jàkka dina la neex mu ni ko déedéet mu ni ko amuñu fu gën a rëy fii jugal te dindi li nga fi def taalibe bi def ko yaru ni ko léegi ma dindi bëgg a am saw mi mu ni ko déedéet saw sobe la wutal ndox nga sotti ko ci kaw labbe bay wax de mu wuti ndox sotti ci kaw bëgg a am mu ni ko déedéet comme def nga ci ndox ça suffit demal nga wut suuf si bees nga teg ko ci kaw te soo lëggee ba mu la dal mu wut suuf def ci bëgg a anaat mu ni ko baax na xanaa murit nga daa labbe bay wax ak moom mu ni ko waa murit laa mu reetaan ni ko ndax xam ngeen sëriñ Touba lu mu doon mu ni ko déedéet dama ko yaakaar waaye xaw ma lu sëñ Touba doon mu ni ko waaye dégg nga wolof taalibe bi ni ko waaw dégg naa wolof ndax doomi wolof la mu ni ko boo xamut li ma lay bëgg a laaj nga leeral ma ko ma leeral la baatu tëj fa ndax xam nga lu muy firi ci wolof tëj fa mu ni ko waaw tëj fa kay xam naa ko ndax ca àll balaa yaroo jinax ko daan def bu jinax gasee ba nga jàpp ni fii lay yem day génne fa sori bu fëlewaat fii loolooy tëj fa labbe bi ree ni ko effectivement yanantu yàlla Muhammad le prophète islamique dafa gase ci Madinatul Munawwara fële Sénégal yanantu sëñ Touba di tëj fam Sénégal réere sëriñ Touba kon sëriñ bi loolu kéemaan la ñi ci bitee la ko gën a xam damay wax ni yenn saa yi xaal yóbbu ma ci du ma bëgg a tee wax sëñ Moussa Ka ne ndax dañ ñaan li mu gëm sëñ Touba tax su ma nee sëñ Baye Jaxate day ñu ne taalibeem la su ma nee sëñ Falloo ko wax nangam ñu ne day doomam waaye ñi ci biti ñoo ni sëñ Touba amu morom banka sa baaraam ma dem Cenaba kenn Tafsir Mor Gueye Cenaba la dëkk mu xaddam la dañ ñu ko kuy sëriñ Touba mu ni sif ardana tabaxat wa hawla oo ku oosu bambal baradul lësi yusqi bi al ku oosu nee na sëriñ Touba dafa mel ni yàlla sunu boroom dafa sàkk adduna ba noppi def ko muy plateau kese mu jël mbindeef yi mu sàkk yépp def leen ñuy kaas yi mu jël Xaadimu Rasuul def ko muy baraada bi xellil yàlla ku mu xellilul doo naan tey ëllëg Cenaba la dëkk banka sa baaraam ma dem Fuuta ñaar demal Xaadim Omar Kan Fuuta la dëkk daa xool sëriñ bi ba mu yàgg mu ni indal quruuna bilaa suniya azimatahum fii raaxatayka fa yanqaadu ma an quuda mu ni neexul ba neex waaye yàlla moom dëgg nañ ko wax nosuru yëpp réew yëpp jamono yëpp
gis naa leen dañ dem ak seen bopp kenn du leen forcé ba ci ñaari ténk Xaadimu Rasuul ñu jébbali ci moom mu yor seeni ruu kenn mënu ci dara Fuuta la dëkk demal ñett bankal sa baaraam ma jëm Njaasaan ñëwal maam Mouhamad Lamine Kuntiyu kun dëkk Njaasaan mooy sa kilifa borom wilaaya bu rëy la di sëriñ bi demee ci géej gi sëriñ ma fëri Njaay waaw di taalibe bu mag ci sëriñ Touba sëñ Basiroo bind su ma paree wax na ma ko waxe sëriñ ma fëri Njaay dafa dem ci kër maam bu nuyoog moom nuy waxtaan ay kóllëre lañu woon ba mu yàgg mu ne ko yow kuy sa sëriñ ci mag ñi ci Sénégal sëñ ma fëri Njaay ni ko Xaadimu Rasuul mu reetaan ni ko cay kooku de ñi ko topp ñëpp dañu koy réere genn wàll gi dañu koo réere waaye wàll yi képp xam mooy kan ni ko xam nga kuy sëriñ Touba mu ni ko déedéet mu ni ko ñëpp dañoo jàpp ni problème bi ma am ak tubaab bi boo ko génnee loolu mooy zahir bi baatin bee jara xam baatin bi ku yàlla am dangaa daje fa yàlla yàlla woo leen réunion ba ñëpp daje mu génne may goo xam ni ku ko am yaay mën a ramm saw xeet ku ko am yow lay jox barke ku ko am li des ci jamono lépp da lay wusi bi mu tàllalee may googu ñëpp soxla ko waaye kenn amul njëg ni ko Sëriñ Bamba rek am njëg loolu moo waral coono yooyu mu am ak tubaab bi dal ko waaye bu leen ci sonn day ñibbi si waat Sénégal ak jàmm su ñëwee barke dina ne ci loxoom ak ku ànd ak moom su ñëwee texe gu wóor àjjana dina ne ci loxol Sëriñ Touba bu ñëwee prestige bu jëm kaw te dootul folli ko moo koy yor su boobaa ku xëccoog moom jëm suuf yàllaa ko farle daa jënd sëñ Basiru ni dama koy nettal ni mu ko waxe hakka alayya ma fëri Njaay ahadul muridinal muhibbina zawidin innahu kaana yawmun ma abi muhammadul kuntiyu fi xariyati Njaasaan qaala wala ma qala bina al majlisu sa'alani man cheikhuka fa qultu lahu cheikh Ahmadou Bamba qaala alladi ghuriba qultu lahu naam qaala yazunuuna anna dawlata aradat nafyahu wa taghribahu kalla ma zaaka ila sababu zahirin ama al haqiqa fa hiya anna allaha kashafa lil awliyaa'i an maqamin azizin indahu la yunaalu ila bi bala'in min a'zami al balwa falam yatarasha lahu illa cheikhuka cheikh Ahmadou Bamba fa waqa'at alayhi al mi'na kama ra'ayt ama annahu sayarji'u saliman ila Sénégal wa satakunu al barakatu ala yadayhi liman tabi'ahu fala yumkinu li ahadin an yunazi'ahu fihi fa sababu zalika tarani lam akhtar an takuna talamizati min ahli Sénégal bal mi maa waraaku nee na jamono ngi ñëw ku bañ a ñàkk sa taalibe bu fi woote ku woote di nga am taalibe yu la bàyyi sa kër dem jébbalu ci Serigne Touba ndax daa jënd fi yàlla jaayee maam boo ko wax bankal sa baaraam bank na maa ngi jàll ci ku ñuy wax al ay nay ni ca gànnaar dañuy waxuma l'islam Serigne Touba laa wax lëggéel na yàlla loo xam ni njabootu islam yëpp bu ñu daje woon ñu boole ci yéefar yi yàlla mën na leen a yërëm ci liggéeyu Serigne Touba ñu ni ko bind ko mu ni lakin lahu xasanaatun kun na law xusimat yawmal jaza bayna ahlil kufri ma taraxu kenn du lakk nee na ndeysaan am na koneen Serigne Touba yow rek laa gis ci yàlla soxla woo xaalis te Seex Samba Jaar Mbay lu mu waxoon bëggul wurus bëggul xaalis faalewul nag ak doom gëlee mi ki sëfam la daan jox naari gànnaar am ku ni ko yaa bañ xaalis daawoo ko lal sa tënku loxo daawoo xeet daawoo yéem yow yàlla kese yaa wuutu rasulullahi joxoñ Serigne Touba ni ko yow Seexul Xadim te faraqatil amwaalu min ka sazar mazar banaanu ko laa tubqi wa kafuka raa tasar ñu ni déet mu ni ku fekkee dañuy wax ni yanant bi meloon ak ni muy yarewaatee sëñ Bamba rek ñëwaat ci pénc mi yare ni Moustapha yare woon la yanant bi daan defal saaba yi Serigne Touba ko defal ñoñam naar bi nee na kuy seete nawleem def nga erreur nawle Serigne Touba amul ñu ni ko bindal mu ni manil mu rabbi bi ma rabba rasulu bihi harfan bi harfin wa ma fil jiili sharwaaka waaye Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma borom naa sëtam ba loolu dimbali ci Serigne Touba dañuy fa huwa allazi ahsana sattaaru siiratuhu wa joodahu amma awtaanan wa buldaana wa ma li ahnafa hilmun in qurinta bihi luqmaanu asrika hëzal fatlu xat baana nee na réew yëpp laa wax bu fa teraanga amee Serigne Bamba ko fa yóbbu histoire islam bu rafetee Serigne Bamba nu ci dimbali ñun jaaxlewuñ ci ahnaf de Serigne Bamba ko gën a lewet xaatimu taax yi jaaxaluñ ci tabe sama maame ko gën a tabe luqmaan yéemunu ci xam-xam sama maame ko ëpp xam-xam xaadimu rasul te Ibrahima Diop Masar nee na ko wa lillahi ilmun min kalam yaxwi man madaw wa man haana aw yaati min ahli lmaarifi wa lillahi joodun min ka yaxkiihi waabilun wa yuxjilu mawjal bahri
ma kulli ansifi Cheikh Samba Diarra Mbaye nee na mbooleem muqaddam laa di woo boolee ki alaaji laa di woo boolee ki Cheikh ku ma ci woo na ni labbayka mbaa naam di leen yëgal ki ma fi gis fu ma fi gis ku ko fi gis te àndul ak moom ka mu fi gis gënu fi mbaa saful xorom na ngeen ma laaj ku ma fi gis sangub jamono laa fi gis na ñëpp àndee ki ma gis bu kenn déggulu turam seexu siyooxi ahmada ci lay fi tegtal ahmada daa fi tagg muhammada mu tàbbal ko biir këram ku la gënal la la gënal moo la gënal la la gënal ka la gënal la la gënal moo mata am moo mata xam lu may la jël mu ne ko cas sànni ba dootuma ko gis wala mu labal ko mu ni mes kii ma gisee la mata xam sëriñ Mbay Jaxate ni la dee fi wut lépp ngi tey jii ñu denc fi yow la dee fi wut nekkatul màkkaa ki faasa ki xaay fu as njariñ ma sa nekk ak barke dug na fa tey ay xotta des fépp yow mii Bamba yaa di gañaay lu man di xew noo ngi lay yaakaar ak ay bégge nun sarax nu làqu nu yaa gën ay nijaay gën i bàyyi yaa ëpp julli gu baax ak wird ëpp tasab gën fopp koor ak ajak dem jàkka yaay sunu waay seen Mbay Jaxate nee na ko sëriñ bee di saa koor ak sama julli faaw man bu ñuy woor a koy jullee ko wird ma ngëpp ko man te def naa ko muy saa xam-xam ak sama diine it samay solo jàllul Bamba yem naa ci moo fi gën sama bari man dootu jëm ci lu dul mbiram lu jëm ci moom ak mooy la tag mooy farul tagal damaa lottu ci def lottu ci bàyyi moo waral ma jébbal ko saa mbir génn ci doye deeki fen ku lott day fab ay mbiram yëpp jox ka man mu far ko defar moo gën di yàq ka wax lu bon waaye sëñ Moussa Ka nee na day naaw ci jaww ndi njanaaw di xotti di lee asamaaw lu mu wax fa deewaan ñu ne waaw muy fal di folli ci lu sax day bindu guddi du nelaw bu jëm yëpp ne selaw mu dem ci pays bu ne xelaw bu bët sa tee mu dina wax kii ku ko gis sax ku la gis ku gis waa ju ko gis su ngeen demee ca booba bis mu ramu leen fa kenn toog doom yi ëpp nañuy sëriñ see xam yi doy nañuy sëriñ ay taalibeem raw nay sëriñ koy roy na roy ci lii ma wax da ngay xool seexi sëriñ Tuubaa yi nekkoon nga xam ni kenn du ñoom sëriñ jéeri waa daan sugu bi muy ñëw ci sëriñ bi tudde na sëriñ Tuubaa fukki doom ak benn te gisu ko ma ni loolu fa la wiraayee su amee doom ni Ahmad Bamba sug ñu ni ko kuy kooku mu ni ca kanam lay woote moom la yàlla jox mbiru jaam ñëpp ma teel koo yëg moom la tudde sama doom ba tudde ko fukki doom ak benn nee na ku bokk ak Serigne Touba jamono ni da ngay woote te yàlla tax Serigne Touba mi nga gàntal mbiram dëgg goo sukkandikoo woon ba jàpp ko bu ëllëgee yàlla soppi ko neen ndax yàlla jox na léppam Serigne Touba Serigne jéeri waa daan sugu damaa wax ni sëñ Paate Amar naaru dar man ko ba sëñ bi da koo gëdd ni ko Paate Amar mu ni Mbàkke mu ni ko wax ma loo bëgg nu def ko ci saasi sëñ Paate Amar ni ko bëgguma dara yow laa bëgg sëñ Tuubaa muñ ni ko yàlla nee na may na la lool ba nopp waaye wax ma li nga bëgg mu ni ko kon dencal ma samay mbir nang ma lem ni parasol bu yombal xiyaamee péncu yàlla nga door maa firi ñu xam ma sëñ Tuubaa ni ko du ma ci yem ak yow su ma la firee yombal xiyaam booy ñëw ca péncum yàlla ku yàkkamte dina la jaawaleeg Rasulullah ngir salaire ko bari kooku taalibi Serigne Touba la Xaadimu Rasuul kon mag ñii lanu xam kenn xamu ko sëñ Ahmad Faa Jama Ñang waaw bàyyi sëñ dëkk waaw bàyyi sëñ dëkk ñang soxna Awa Balla Diop mi maam Thierno yor am ci sëñ Moodu Awa Balla ak sëñ Cheikh Awa Balla Serigne Touba ne ko na nga jël soxna si jox ko sëñ Ahmad Faa Jama Ñang mu adoor cee am sëñ dëkk ñang muy seen rakk bokk ak ñoom jenn nday dégg nga wax bi Ahmadou Faa Jama Ñang soxna Faa Jama baati Mbàkke ko jur Sayer soxna bu sa Mbàkke ko jur maam maaram jur ko nijaayi Serigne Touba la ci mbokk bi ko sëñ bi gaaralee yoonu murit dane ko lu tax may jébbulu bu dee téere yi xam naa lépp bu dee mbokk nijaay laa ci yow bu dee jege yàlla fii laay toog ci suuf bu malaaka yi dee déyante ma koy dégg sëñ Touba ni ko toog ci suuf di dégg déyante malaaka yi fexe ba bu ñuy déyante nga fekke fañ koy déyantee ko gën sëriñ bi xam ni jàng la doy la xam-xam bu rëy sëriñ bi bàyyi ba julli jot mu ni ko doxal jiite mu taxaw ci kanam sëriñ bi rocci xam-xam bépp rocci Faatiha di ko seetaan mu dem mënatu la jàng Faatiha ba mu génnee ci julli gi la raam jox boppam sëriñ Touba sëriñ bi ni ko ndegam xam nga ni kon jàng kese doyul si man ndax mën naa ko rocci dama lay laaj léegi ndax dama lay delloo la nga yoroon te fecc lil la ko am dama la yulli ba nga set ma solaat la mu ne ko yulli ma ba set wicc nga door maa som ñooy mag ñi Alaaji Mbàkke Buso nañ ñu yulli waay bañ set wicc ma ne Alaaji Mbàkke Buso nu sol nu Alaaji Mbàkke Buso ku mel ni moom ci xam-xam amul fii ba Makka moo raw xam-xam kese fii ba Makka moo raw te nee na li ma gis muy farata xam naa ko lii sunna xam naa ko waaye lii farata
su ma xëyoon Serigne Touba ni nekkatul farata loolu laay gën a gëm ci li ma jàngoo daa yàgg Serigne Touba di Serigne bii bind Masaalikul Jinaan ñoom ñaara bokk nekk 24 heures benn kaasu wit ci ndox la ñuy jëfandikoo ak ngëbu baraay ci la tàmmee xiif benn naar dani ko man de gisuguma sax Serigne bi waaye yow moom amoo morom ila sayyidin xallaahu rabbul wara tifla wa xallaahu bil aadaabi ajmai a kuxla wa sayyarahu bahran muhitan bi kulli ma faqaarun wa badrun fi samaa'il ula yajla imaamil huda bahril ulumi allazi du'i bi mbàkki busal mamduuxi baynal wara kulla bana masjidan lillahi ahsana bunyatin yu addi uquqallahi in baata aw zilla wa yaamuru bil ma'rufi min baadi ma naha ani nukri la yaxsha siwa rabbahu jalla naari dañoo jaaxle ci moom alaaji mbàkki bu sa moomu bëggut a nekk dara lul taalibe Serigne Touba ci yoon wi mooy 9e taalibe li tax 8 jiitu ko tamuy mbokk Serigne Touba ka yebaloon mu ànd ak Seydi Alaaji Malick jàng ji miraas ca ngiit fa moo tax 8 raw ko bi Serigne Touba taxawalee yoonu murit muy bisu àjjuma ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ciw koor yàlla dogal premier taalibe di sëñ Adama Gueye sëñ Moor Birane Gueye bu Kalsaan nag moo njëkk a jébbulu avant yoon wi waaye bi yoon wi sosoo sëñ Adama Gueye njëkk a jébbulu sëñ Moor Birane Gueye moomu mooy maami tëgg yi sëriñ bi woonal na ko njaareem mu ñëw sëriñ bi di ko wargaal ba ngoon sëñ bi ne ko soo gisee ma woolu la daa am lu ma la bëgg a sant ndax di nga ko man mu ni sëñ Touba loo santaane ñu def ko sëñ bi ni ko ni ma waa adduna soxlaa ni ma waa barzaq soxlaa ko raw ma bëggoon laa yónni barzaq nga demal ma fa soo demee nañ ma soxlaa ma jiital la fa nga mel ni fa imaam taxawul ma leen loolu laa laaj ndax mën nga faa dem mu ne ko mën naa dem Mbàkke sëriñ bi jox ko càngaay jox ko parfum liban jox ko perkaal boole ko nag ak ndaw ni ko demal soo demee ni nga jël kaamil di jàngale di ko ñu la koy jàngal alxuraan suñu ko jàngee ba àgg suutul ankabóot sunu borom dina ngelaw su ngelawee dina taw bu tawee dinaa yóndi ki yor malaaka mi jël ruu gi mu jaar foofu jël sa ruu nga demal ma barsàq kooku la mooy sëñ Moor Birane Gueye bu Kalsaan lii gaa yi wax ci pénc mi njàng mu tuuti la nu am waaye ku xam dara da nga xam ne Serigne Touba léppam kéemaan la wax dañoo xamul lu xew rek waaw ndax Serigne Touba dafa wax ni fi mu ne ñuy julli laa lay bëgg a wax képp kuy julli di dugg ci jàkka ji Serigne Touba tax ñu fay la baggal sa baaram dama la indil bayit de benn baggal sa baaram moo ne mallakani maaliku kulli jaamie wa kulli masjidin munal ma jaamie looy lan mallakani mooy feexlu bi jàng arab ak may dégg feexlu mallakani kan maaliku kulli jaamie wa kulli masjidin kon maaliku boobu mooy faa'il bi mooy sujet luñ ko moom loolu munal ma jaami mooy maf'ulun bihi boo ko xamul ci tubaab mooy sujet verbe complément pour que la phrase soit complète il faut qu'on ait un sujet un verbe et un complément d'objet direct ou indirect ou d'agent sax su la neexee donc dafa wax ni malakani ci arab malakani tout court mooy moom na ma boo ci deful sidda waaye boo ne malakani nga def ci sadda ba mooy wax ni moom loo na ma jëmman approprié man la yàlla moom loo sëñ Tuubaa nee na am na ñu koy firi ci penc mi di ko yàq nag naan sëñ Tuubaa nee na moom jàkka yeeg jumaa yi loolu boo ko waxee da ngaa wàññi sëriñ bi sëñ bi dépassé na loolu soxlawul ay bâtiment ki tabax déedéet waxul maa moom jàkka yeeg jumaa yi dañuy yàlla mi moom jàkka yi ak jumaa yi ndax alxuraan moo ni woon wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a allahi ahada ci suutul jinni kon waxul maa moom jàkka yeeg jumaa yi dañuy yàlla mi moom jàkka yeeg jumaa yi moom loo na ma la mu dikk ñay dem ca jàkka yeeg jumaa yi maa ko moom ku ci jotati maa lay jox kon dañuy mallaka nii moom loo na ma kan nga laaj ka ko moom loo mu ne maaliku kulli jaami wa kulli masjid ki moom bépp jàkka ak bépp jumaa loolu la moom loo mu ni munal ma jaami xéewal nga tax ñuy daje ca jàkka yaak jumaa ya kon yaa ngi julli ba ron te bañ mbiru Serigne Touba ci penc mi xamal ni mooy tax ñu fay la bankal sa baaraam da ngay entraîner rek waaw entraîner rek bankal sa baaraam xam nga bu ko ñaareel